waaye ñoo ngi siyaare rek honorable député Alioune Badara Diouf ñëw na léegi sunu gannaaw waxoon nañu le ministre d'État Mbaye Ndiaye mi ngi nii toog kon incha allah dinañ ci des léegi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp nag ñi fi teew di am rek kàddu yoo xam ne du sori day doonaat rek soññaat sunu bopp ci lii ñu dëgmal di jiital ci sunuy kàddu ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mi nu dimbalee tawféex ji ndax sëñ Tuubaa julli ci géej gi sëñ Mountakha am tawféexi sàkku ndigal ci Cheikh Saleh mi sëñ Saliou Mbacké yàlla ñu ko yàlla fayal ndigal loolu ñëw 1995 ñu yaakaar ne menn at lay doon sëñ Saliou ne nañ ko saxal te def ko bisub Dakar ndigal loolu sëñ Cheikh Mamadou Mountakha mi moo nu dimbali bañ jot ci yàlla ñu ko yàlla fayal lan moo tax mu digal nu ko moom moo ko xam waaye faw ñu xool settantal lim ñu ci digal lan la sëñ Tuubaa bi muy julli ci géej gi symbole la héritage la patrimoine la te patrimoine li ci suñu borom wax lu leer la xusma ataytu ko wa kun mina shakirin bu la suñu morom mayee xéewal jël ko nangu ko te sant cant gi nag murit yépp ko bokk ndax sëriñ bi su demutoon ñun ñëpp dinañ sànku sëriñ bi bu demutoon géej ñun ñëpp dinañ sànku lislaam it ba mu tolloo ci sëriñ bi di dem géej daf ko ne yaa ma dese ci yaakaar loolu it lu leer la sëriñ bi dafa bind wax ne ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubota taarat ila al jihaadi bi larmaahi nafsi walakin zabba anil maahi mooy lan nee na saa bu fàttalikoo guddi ndakaaru ak tartar yi ak xet wi nga xam ne dañu yaakaar ne xet la nii fekk na gaz lañ ko injecté ci biir cellule ngir faat ko saa bu ko fàttalikoo nee na nit ñu baax ña lañ daan def te yoon may leen ko mooy jóg fetal jihaad ci la xelam di bëgg a dem waaye rasulullah sallallahu alayhi wasallam daf ko ne yow dong yaay yaakaar ji lislaam dese soo tuuree deret du lijjanti dara tuur deret la ñëpp doon def waaye du lijjanti dara walakin zabba anil maa yi mooy na nga xam ne yow rek la yaakaar la lislaam yaakaar kon bul tuur deret moo tax bañ ko mayee fukk yu mën a àndal ci géej gi may nañ ko fukk yoo xam ne mën nañ ko jàppale ci góor wala ci jigéen mu joxe ngànt Sëñ Abdou Lahad mu baax ma nee na may nañ ko fukk yoo xam ne mën naa ànd ak ñoom waaye daf koo gàntal wane na ne yàlla doy na ko wéttal doy na ko àndandoo yàlla suñu borom la àndal buy dem ci yàlla la jëm kon sëriñ bi liggéeyam boobu symbole la héritage la patrimoine la daf ñu doon wan ne wéetal yàlla day maye waaye du xañe wéetal yàlla day joxe ndam waaye du néewal doole waaye nag faw mu doon dëgg ci yow ndax Sëñ Abdou Lahad dafa ne woon yàlla suñu borom lépp ci loxoom la ne wa in min shay'in illa indana xazainuhu waaye wa maa nunazziluhu illa bi xadrin ma'lum lépp ci loxol yàlla la ne waaye du ci wàcce dara ci yil la ju mat sëkk kon yàlla bu waxee ne yaa ayyuhal lazina amanu in tansurullaha yansurkum bu ngeen dimbalee yàlla na leen dimbali ñun nan la ñuy dimbalee yàlla koo xam ne mooy dimbali ñëpp tollotul ci leen bu dee tudd ndimbal jëme ci wàllu boppam am na lu mu ci jublu lu ñu war a xam in tansurullaha yansurkum Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu baax ma nee na weesuwut bu ngeen ma sàkkalee aw lay ma dimbali leen lay wi mooy wan allahu rabbi wala ushriku bii allahu rabbi wala ushriku bii nag mooy julli géej gi allahu rabbi wala ushriku bii mooy biro ndar allahu rabbi wala ushriku bii mooy li sëñ Fallu muy wax léegi nii baha rasulullahi kullu ladbiya
alayhimu abqa salaamay rabbiya bi xurbati hasra sinina bi xidam xaalisatin li zul wujudi wal xidam hasra sinina bi xidam xaalisatin li zul wujudi wal xidam fukki at yoo xamante ne li dagan ci moom sax sëriñ bi da koo jaayante waxatuma laak def loo xam ne lu suñu borom tere la déedéet bi muy julli ci géej gi jubluwu ci xar baax faw day def li ko yàlla digal faw wa man yulqini fi lbahri raw man li xurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli xayanami kon sëriñ bi xam na ne ki tee suuf si mëdd ñu mooy tee ndox mi mëdd la kon yàlla suñu borom moo téye lépp addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa soodaani kon du ma sore ci loolu yoonu sëriñ bi tawxiid la adduna sépp ko bokk xare badar ñetti téeméer la ñu woon ak fukk ak ñett yéefar yi doonoon junni ak lu topp jullit ñi ñaari fas lañu amoon yéefar yi amoon nañ juróom-ñaar téeméeri fas kon lan moo tax jullit ñi gañe lan moo tax pas-pas ak wakkiirlu ci sunu borom wa kullun waasiqun bil ali kenn ku ne da nga ne ngoy ci sunu borom waaye nag rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ñaan di ñaan ba kaalaam wadd kon ñaan googee moo lijjanti lépp li tax ñuy rang ci sëriñ bi di ko jox suñu bopp xam nañ ne ñoo ngi kër-këri waaye jataayu sëñ Muntaxa bële di ñaan suñu borom mooy lijjanti suñu mbir moo tax ñu def ko duñ ko def waaw alxuraan day wax ne bu leen yemale ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak seen ñaan yi ngeen di ñaan seen biir bokkul bu leen yemale ñaan seen ñaan yi ngeen di ñaan seen biir ak ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon bokkul ak kenn julli ci jàkkaam képp moo gën julli junni rakka ci jeneen jàkk julul jàkkaam kon nun jox war ma sëñ Tuubaa fi lañ ko fekk ci lislaam war ma la fi lañ koy bàyyi kon yëf yi bis bi symbole la man li may wax mooy waa Dakar Sëriñ Saaliwu Mbàkke mu tedd ma nee na def leen ko bisum Ndakaaru dama bëgg daayira yi bu nu wete ñaamu loolu buñ ko tàng xablu nañ ñëw dundal ko dama bëgg soxna yi nañu laxasaay yu fekk si soxna Sooda Xuma ànd ak moom ci liggéey bii Cheikh Mamadou Muntaxa bi mu koy woote ki mu jëkk a tudd te ku ne xam na ne njàmbaar ci moom la yam mooy sëriñ Mbàkke yu fay moom lañ dénk fii baatub sëriñ bi ci Ndakaaru kon liggéey bi moom ba mu ko yoree diggante bi nga xamante ne sëñ Maxtaar Diouf yàlla suñu borom dogal na mu yar ko ci njàmbaar def ci coono bu ne ba yàlla suñu borom dogal moom mu war a soppi liggéey loolu am na diggante boo xam ne sëñ Mbàkke yu fayee ko téye waaye ku ne xam ne téye ko mu ko téye boole kook responsabilité yi mu yor loolu yanuwul maanaam moo tax sëriñ Mouhamadul Muntaxa ci gis-gis xam ne ki ko yoroon naka jekk nekk ci seen ginnaaw di dëgëral seeni doxit mooy soxna Sooda Xuma mi mu jiital ko nun nag dañoo ñëw comme ay soldats armée lañu boo xamante ne boole nañ ñoo moom dinañ ànd ak moom te àndin wi duñ ko sonal àndin wi mooy noo ko bëggee ak lan mooy tax mu baax amuñu baat bu ñuy soxlawoo bu dul woon a kàddu gi mu ma jox du ma fi wax ndax man déglu ndigal mooy liñ ma gën a toqi moom laa gën a mën waaye suñ ma waxloo it ma tari waxi sëñ bi rek ndax aw may wax man kon lii daal moom laa ci doon dolli di sant ñëpp di ñaan waa Ndakaaru ñu xam ne guddi gi tey jii guddi gi maam Cheikh Ibrahima Fall la lu ci waay fas di nga ko am nañ ko dundal ci zikrullahi fu waay toog boo ko mënta yëkkati yoral sa kurus di ko dundal ku yor café di ko joxe yàgg ko koy defe yam ku yor ay xéewal di ko séddale yàgg ko koy def waaye nañu moytu am po nañu moytu ay caaxaan nañu moytu di fi def loo xamante ne bokkut ak li tax ñu daje fii sëñ Touba la ñu delloo njukkal ku tàmmoon lu ñaaw sax war nga koo rus ndax jëmmi sëñ Touba ndax ba muy julli ci géej gi yëkkati lislaam rek la ci jubloon i'laa kalimatillahi al-ulya loolu nag ku ko mënta jàppale ci liggéey boobu lotti ci it war nga mën bis bi nga teewlu wóor nañu ne lu ci waay fas lu ci waay bëgg lu ci waay sàkku insha allah fala budd suñu borom dina ko teg sa loxo inna allaha maana ndeysaan waaw loolu day lañ doon seenu message bi jàll na Serigne Saliou Fall wax na dëgg tey sa bisum am la sëñ Saliou Fall sëñ Mourou Moustapha Fall Cheikh Ibra Fall
soxna Sooda nañuy bàkk jàmbaar yi ngir yambar yi soxna yi toog sëñ Yuusu jàmbaar yi toog ñu ngi liggéey ci kuréel bi lu rëy ànd ak soxna Sooda ko mu baax mi ñoo takku liggéey ñooy jiitu ñoo mën ci cotisation yi